أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bunt xam sa diine al madrasa ñu ngi ñëw tey pour waxtaan ci wàllu aj moo tax dañuy ñaan ni talaata tey àllarba suba alxamis gannaaw suba ajjuma gannaawaat suba ak samedi cours yi nga xam ne moom lañu waroon def dañ koy aj ubbi benn fenêtre bu ñu tuddee aj màkka ñu enregistré ci li ñuy bëgg a wax ndax ci biir panel bi daf ci am ñoo xam ne war nañ dem màkka ren te war nañ leen mën a jàppale dëgg la am nañ ay guide commission yi leen di yóbbu dinañ leen gindi mais yaakaar naa ne fii lay gën a simple parce que léegi-léeg seen waxin ñi encore ak kërëb bi da ngay dem ba xaw a jaxasoo su ko defee ñun incha allah dinañ ko jéem a teqali ni mu gën a oyofee nu mu gën a teeyee nu mu gën a leeree ba même su fekkee nga xam ne commission bi gindi na lay yow doo ci sonn su ko defee nag comme que am na ñu war a dem màkka ñu bénéficié wu ci ñi nga xam ne demaguñ mun na am dinañ dem nga xam ne bis bi ñuy dem duñu am problème su fekkee parewuñ pour demit ñu mën a gindi keneen koo xam ne gis nañ ko muy dem loolu daal moo ñu tax a jóg tey dañ commencé nag aj gi de A à Z incha allah juróomi fan yi yëpp dañ koy dégager def ko aj dañ koy def nag nu mu gën a simple ak nu mu gën a directé aj ñetti façon la yor dinañ ci ñëw li gën a am solo ñu jiital ko tey mooy sénégalais yi suñ jógee fii ci Sénégal ñu ngi leen di wàcce madinatu munawara madina fa la yonent bi tëdd sallallahu alayhi wa sallam lu fa yóbbu nit ñi pour ziyaare ji yonent bi lu jiitu ay après 1889 88 89 jëm suuf ba après tuuti dañ daan aj màkk ba mu jeex tàkk ñu doog a jël kaar yi dem madina ziyaare ji yonent bi dellusiwaat waaye circonstances yi ak problème mu kaar yi dem bëgg dikk bi ak problème mu vol yi moo tax saoudien yi nii li gën a oyof mooy ñu njëkk madinatu munawara ziyaar fa ba noppi doogee ñëw wàcc aj ci moo tax suñu jógee Sénégal madina la ñuy wàcc madinatu munawara fa la ñuy wàcc pour gàttal madina duggagoo ci aj gi yëre yi ngi doon sol Sénégal moom ngay sol mi ngoog ay visite rek fa am ay visite ay ziyaaraat ziyaar rek moo am madinatu munawara ay ziyaaraat nga xam façon yenn historique gu islamique ya fa am ziyaar rek moo fa am mooy suñu leçon tey ñu jukkati lenn ci place yi nga xam ne moom lañ fay ziyaare su ko defee soo demee ba wàcc madinatu munawara li ñu njëkk a def mooy kaar bi daf leen di jël ba buntu hôtel bi nga xamee ni ñu leen commission bi leen yóbbu hôtel bi mu jël foofu fa lay dem gaari ci bunt bi ngeen jël seen bagage dugal ci biir egsi ngeen madinatu munawara su ngeen déggee noddu tisbaar ñëppay julli ji su ngeen déggee noddu tàkkusaan ñëppay julli ji su ngeen déggee noddu timis ñëppay julli ji su ngeen déggee noddu gee ñëppay julli ji su ngeen déggee noddu fajar ñëppay julli ji kon li ñu ci njëkk a déggee mooy première place bi nga xam ne fa nga njëkk a nar a ziyaare mooy jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàkka jooju nag yonent bi wax na ci lu am solo nee na benn julli boo fa julli nee na mi ngi tollu junniy julli yoo julli ci fudul foofu fudul màkkatal mukarrama màkka rek ngay julli mu ëpp ko tuyaaba waaye soo jullee benn tusbaar mi ngi mel ni nga julli woon junni tusbaar fudul madinatu munawara fudul jàkk yonent bi julli benn julli ci jàkk yonent bi mu ëpp loolu mat na ko junni
loolu rek jar naa dem Madinatu Munawwara julli ci jàkkaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax loolu ci yàlla la koy jële yàlla ko garantir benn julli foofu mi ngi tollu junni julli ci yeneen jàkk yu dul jàkkaam. kon jàkk jooju mooy sa première visite. ci biir jàkk ja fa ngay fekkaat encore fiñ suul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun la mi ngi nii nga gis ni soo demee di nga gis fan lañ suul Yonent bi nga jàkkaarloo moom sallallahu alayhi wasallam. lañ fa soxla mooy nga julli fa ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. loo mun julli ci Yonent bi. jàkk ji loo mun toogal nga naafila fa jàng fa alquran ñaan fa loo mun rek defal, ndax dugg nga ci jàkk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam place nangukaayu ñaan la. soo demee ci xabru Yonent bi ñaanal loo mun ñaanal Yonent bi jàkk ji ñaanal. kon jàkk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy première place boo xam ni moom ngay njëkk a visité soo demee Madinatu Munawwara. imam Bukhari yi moo wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni benn julli boo julli ci jàkkam jooju moo gën junni julli yoo julli ci benn jàkk bu dul moom bu dul Makkatul Mukarrama. kon foofu mooy première visite. dina la yóbbu encore ci fu ñu tuddee Baqiya muy Baqiya. foofu nag fa nga fekk saxaaba yu bari fa lañ leen suul. soxna Yonent bi fa lañ ko suul ñu bari ci saxaaba yi fa lañ leen suul daanaka ñëpp am na ñu tuuti. ñu ngi leen suul place bi nga xam ni saxaaba yi nga daan dégg naan radiyallahu taala anhu soxna Yonent bi ñoo tëdd fii. su ko defee nooy def danga leen di nuyu ñaanal leen nan nga leen di nuyoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni mu wax ne noonu ngay nuyoo ci foo demee ci ay armeel danga naan assalaamu aleykum daara qawmin muminina. assalaamu aleykum daara qawmin muminina wa inna insha allahu bikum laaxiquun. assalaamu aleykum daara qawmin muminina wa inna insha allah bikum laaxiquun. loolu nga leen di wax ba noppi nag ni leen wax ci olof wala ci séeréer wala ci bambara wala ci sukure wala ci joola wala ci pël. yàlla na yàlla yërëm leen, yàlla na yàlla jéggal leen, yàlla na yàlla sotti ci yéen ñaanal leen loo mun mi nga soo demee loolu nga leen di ñaanal. assalaamu aleykum daara qawmin muminin wa inna insha allahu bikum laaxiqun. su ko defee yow nga teg bët fa nga xamee ni bañ ñooñ fa suul bañ leen suulee léegi ëpp na junni at ak ñeenti téeméer teg na. foofu la ñuy wax Baqiya. soo fa jógee nañ la yóbbu nga visité ji benn jàkk ji ñuy wax masjidu Quba. masjidu Quba mooy jàkkay Quba. soo demee nanga fa jàng ñaar rakka. jàkka jooju mooy première jàkka bi nga xamee ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la njëkk a de fondement ci loxoom yu tedd ya. moom moo ko commencé moo njëkk a teg xeer ya def fondement bi bàyyi ko saxaaba yi ñoo ko battali ginnaaw gi nag ñoom ñoo ko battali mais Yonent bi moo ko fondement boppam. muy première jumaa ci islam bi Yonent bi njëkk a tabax njëkk a teg première pierre mooy jàkk jooju. nga ñëw teg bët jàkk ji nga xamee ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo njëkk a teg pierre bi ci loxo mi tedd yi muy jàkk jooju. foofu lañ la yóbbu muy masjidu Quba. après nañ la yóbbu fu ñu tuddee masjidu Qiblatayn mooy jàkka ji nga xam ne dafa am ñaari minbar. fi mu nekk ñaari minbar yëpp ñu ngi fa bàyyi mu nekk symbole. lan moo indi ñaari minbar yi? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñuy doog a wàcc julli dañ ne ko na féete baytul maqdis mooy masjidul aqsa
nga xam ne en même temps fa la Israël placé. juif yi am nañ fa place bu ñuy jaamoo, chrétiens yi am nañ ko fa, jullit ñi am nañ ko fa, foofu moo njëkkoon a nekk place bi. waaye juif yi di wax naan gisal ñoom kat seen diine ñu ngi ñuy toppandoo, moo xaw a naqari yonent bi, waaye yonent bi ñemul wax, yàlla nga koy yëg nag. ba benn bis yonent bi kàbbar di julli, mënu ko xam naa ne fi lay jubli des na laa neex, waaye wëlbatikul nga féete ak penku bi, te mi ngi ci biir julli gi, noonu la wëlbatikoo rek orienté wu daal di féetewu kaaba ga. su ko defee nag ñu defar foofu encore minbar, place jullekaay, mu yor ñaari place jullekaay, bii féetewoo Israël, bii féetewoo kaaba gi. jàkk yooyu nga xam ne loolu moom kon maanaam histoire la ci moom, jar naa xam nga xam ne bii jàkka mooy bi yàlla bi yonent bi julli bi ci digg bi ñooy ko orienté wul. beneen jàkka amul loolu boo xam ne ñooy julli bi ci digg bi mu ni féeti leen feneen bu dul boobu jàkka. ñu tudde ko masjidul qiblatayn, jàkka ji am ñaari minbar nga ko. su ko defee dina la yóbbu nga visité ji benn place bu ñu tuddee jabal Uhud, montagne bu rëy la. première guerre sainte bi njëkk a am ci islam foofu lañ ko defee. jullit ñi nag ñoo dominé woon. mu nekk montagne boo xam ni montagne la boo xam ni montagne bu njool la ngoog, ndax guddaay bi toll na ci 7 kilomètres, yaatuwaay bi dem na ba ci 3 kilomètres, donc kon montagne bu gudd la. 7 kilomètres hauteur, 3 kilomètres de largeur. su ko defee dañ naan la montagne bi moom lañ tuddee Uhud. fi la njëkk a defee première guerre sainte bi njëkk a am, place bii la. mu nekk place boo xam ni yonent bi dafa joxoñ montagne bi ni haza jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. montagne bi ñun daf ñoo bëgg ñu bëgg ko. nga gis ni montagne bi yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoñ ni montagne bu ñu sopp a ngi ni, bu ñu sopp ñun tam montagne boo xam ne ñun sopp nañ ko, mi ngi nii nga teg ci bët mi ngoog. mi nga toll ci 5 kilomètres ak jàkk yonent bi, di nga dugg ci oto bi daw lu mat 5 kilomètres doogay egg mi ngoog. kon yooyu laa la tànnaloon ci loo xam ne lu mu gàtt-gàtt dinañ la fi yóbbu ak yeneen place nga visite ko, nga xam ne danga daan dégg ci histoire nga teg ci bët mi ngoog. yooyu mooy loolu visite yi moo nar a am Madinatu Munawwara. su ko defee nag bis day ñëw ñu indi kaar yi, ñu ne prépare leen dañoo war a dem Makkatal Mukarrama. su ko defee ngeen jëlaat seen bagage yëpp dugal ko ci biir kaar yi, ñu def ñaan, ñu départ, ñu war a uti Makkatal Mukarrama. suñ demee ba ci yoon wi nag dañ taxaw, demee quelques kilomètres nañ taxaw seen benn jàkka foofu la ñuy wax Biiru Ali. jàkka jooju fa la ñuy dugg, fa la ñu war a armale. nan la ñuy armale, leçon bii di ñëw lañ koy eggali. kon ñu jàpp tey ni suñ leçon tey suñ ko résumé, Makka la ñuy njëkk a wàcc. Makka lu ëpp visite amu fa. visite yooyu fu cay jàkka soo fa demee julli ñaar rakk ñaan yàlla, yooyu soo ko visité ba noppi di nga xam ni soo ñëwaatee di nga am loo nettali, xam ni li nga dégg ci gàmm yi ak li nga doon dégg ci téere yi teg nga ko bët, sant yàlla. su defee su ñëwaatee nag commencé nag léegi nag jàkka jooju nga xam ne fa la ñuy wàcc suñuy dem Màkka armal fa, nan la ñuy armale ak ñaata aj fa am, ak ñaata aj moo nar a am ak nu ñu fa nar a armale, incha allah. kon ci leçon suba ak jàmm bi su ko defee dañuy arrêté leçon
bi waroon am alxamis ak àjjuma ak samedi commencé ko tey talaata def naa première leçon bi suba àllarba dinaa def deuxième leçon jeudi dinaa def troisième leçon vendredi dinaa def 4 leçons samedi dinaa def 5 leçons normalement dina jeex incha allah kon ñuy ñaan yàlla yóbbu ci wasalaamaaleykum wa rahmatullah